dalal ak jàmm ci suñ kër gi di suñ production di leen xamal ne ñoo ngi amal ay histoire yu am solo te di leen jariñ fekkee gan nga ci chaîne bi nga abonné te partagé ko sa ay xarit ngir ñu mën ci jariñu sunu production sunu mbégte. asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen siyaar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di leen wax nag ngeen abonné bu baax a baax ndax bokk na ci li may seen bi doole te bu leen fàtte mukk di like vidéo bi maanaam di ko sem ndax bokk na ci li may vidéo bi doole pour mu gën a jëm ci kanam. ginnaaw loolu nag ñoo ngi yemoon ak yéen seen épisode 6 fas yéene jàll ak yéen ci épisode 7 bi ci série bi nga xamante ne mooy série soxor waaye épisode 7 bi dina gudd loolu ndax dañoo boole épisode 7 ak épisode 8 pour man leen a tënkal histoire bi wax leen secret yi nga xamante ne xew na ci ak Moussa Ndiaye dëkk boobu nga xamante ne fa la fàqee ñëw fii ci Ndakaaru yéen toj-toj la fa def ba yàlla teg ko nattu yi si lañ leen di leeralee lépp loo xamante ne waxoon nañ leen ne dina feeñ ci épisode bi ginnaaw bi nga xamante ne Moussa Ndiaye nekkoon na ci dëkk boobu avant muy ñëw Ndakaaru Moussa Ndiaye nekkoon na ku xarañ loolu ba mu nekkee xale ci wàllum njàngam ba tax na Moussa Ndiaye njàngam moomu tax na mu nekk ci enseignant maanaam ñooñu nga xamante ne ñooy jàngale ci école yi waaye dafa nekkoon jàngalekat bu kàccoor loolu maanaam jàngalekat boo xamante ne dafa bëgg li nga xamante ne mooy jigéen ba tax na ñu bëri ñu daan fa jàngee am na ci ñu bari ñu bàyyi donte waxuñu kenn dara te bëgguñu tamit xaawi seen sutura ba seen waa kër di xam ne ñoom nekkuñu jànq ba tax na ñu ci bari waxuñu kenn dara ci noonu nag Moussa Ndiaye école ba taxul moo ngay dox waaye ay gone dong ñoo fay jàngee ki ci gën a mag 18 ans la am. Moussa Ndiaye nag ginnaaw bi nga xamante ne moo ngi jàngal xale yooyu ci bis yooyu nga xam ne daan na jàngal xale yi dafa am benn bis mu def ci benn jëf ju bon joo xamante ne képp ku ko dégg di nga yéene Moussa Ndiaye laneen lu dul deegu sedd gi mu dee muy soog xam ne soog bi mu ko defee ci saa si la dee donte ay problème am na ko avant muy def soog bi mais ak deewam sedd na li waral dee gi sedd nag Moussa Ndiaye ginnaaw bi mu amee alal ñëpp xam nañ ne dafa tàlli woon ci alalam loolu maanaam koñ ba mu nekkoon lépp loo xamante ne wàllum programme la lu fay xew moom lañ koy jox ba dalaan ci dugal dooleem bu baax loolu nag tax na mu oyofaloon ay bàkkaaram ak i mbugalam ba ak deeyam seddee nii mais ak deeyam mënoon naa gën a metti Moussa Ndiaye nag dafa am benn bis mu tardeel ñetti xale ci école ba ñetti xale ñoo xamante ne ay gone lañ waaye kenn ki xaw naa nekk jànq maanaam kenn ki am na 18 ans waaye ñaar ñi ci des kenn ki 13 ans la am kenn ki doog di am 10 ans maanaam fukki at Moussa Ndiaye nag jamono yooyu nga xamante ne ñu bëri bàyyi nañ ko ci école ba mu nekk faa gone yi ndax boobu amul woon soxna te boobu toujours dalaan yëg li nga xamante ne mooy boppam te dalaan xemmem xale yi bu baax a baax ba tax na ñooñu la ci gënoon a xemmem ba tax na benn bis mu daal leen di tardeel ci école ba pour téye leen fa pour wax leen ne nañ jàng seen cours yi bu ñibbi si noonu sax ay waajuru xale yooyu am na ñu jotoon a woote di laaj lu tax seen doom yi ñibbi si wuñ waaye Moussa Ndiaye da leen a xamal ne dafa bëgg ñu dagg examen bi nga xamante ne moom lañ war a def te ñoom la ko yéene moo tax mu téye leen fa pour jàngal leen bu baax a baax ndax seen xel yi dafa xaw a naqari te bëgg na ñoom suñ ñëwee ci bis booba ñu jël li nga xamante ne mooy première wala deuxième. ci noonu nag mbokki ñooñu daal di gëm li Moussa Ndiaye wax ndax yanu na maanaa te bëgg nañ seen doom yi tam kenn du leen raw ci école ba tax na ñoom bàyyiwuñ xel seen doom yi benn yoon ci école boobu nga xamante ne Moussa Ndiaye téye na leen fa. ginnaaw ba nga xamante ne Moussa Ndiaye saa su wàcc jotee noonu lay doxee ak xale yi ba mbokk yi ñi nga xamante ne ñooy mbokki xale yi sax wóoteetuñ ndax li Moussa Ndiaye wax doy na leen te ñoom bëgg nañ seen doom yi mën a jàng loolu lépp nag Moussa Ndiaye saa su leen fa téyee dalaan sàkku ñi nga xamante ne ñooy xale yi maanaam dara leen violé li tax nag xale yi nangu ñoo wax li xew benn yoon donte ñoom ñoo ngi dund ay coona Moussa Ndiaye première fois bi mu leen ko defee ba xale yi génn mënuñoo dox daf leen a xamal ne soo leen demee na nga leen wax dañoo daanu maanaam da ngeen di yëgoon ci saret lu mel ne saret mu leen di yóbbu ngeen ñibbi ndax comme que foofu dëkk ville la ay saret moo fay ëpp mu ne leen na ngeen wax saret moo leen doon yóbbaale saret bi daanu ngeen daanu si ngeen jëlee seen gaañu-gaañu yi lu mooy loolu soo leen waxee ne dama leen doon tëddee seen ay mbokk duñ ko gëm ndax dañ naan jàngale bi moom metti ba tax na ñuy wax lii ngir bëgg a bàyyi
te boobaa dinañ leen indiwaat ci école bi te suñ leen fi indiwaatee dinaa leen dóor ba ngeen bëgg a dee te di ngeen daj lu gën a metti li ngeen di daj. ñaari xale yi nag ñoo bokkoon kër mais dañoo nekkoon ay xale yu dëkk ci kër bu riis ba tax na ñoom raflewuñ woon dara muy ñaari xale yu ndaw yi ki am 10 ans ak ki am 15 ans ba tax na taar daal yàlla da koo defoon ci ñoom ba tax na Moussa Ndiaye donte école ba am na ñu mag xale yooyu ñoom rek la ci xemmem ki nga xamante ne nag mooy mag mi rafet gi demeewu ko noonu waaye Moussa Ndiaye li tax mu xemmem ko kooku dong moo fa nekkoon mag am fa 18 ans te xam na ne lim soxla kooku mën na ko koo jox ba tax na mu téewoon même kooku ci école ba. kooku tamit dafa nekkoon xale boo xamante ne yeewuwul maam gone goo xamante ne yeewul bu baax te dafa ragaloon Moussa Ndiaye loolu ba tax na Moussa Ndiaye nag bi mu waxee lii ne moom lay doxalee ak ñoom ñëpp dañoo tiit ànd ci ak moom ba tax na kenn nangut a boole Moussa Ndiaye donte ñoo ngi dund coono yu métti yooyu ci école ba. saa suñ masaana jàngi si lu mat 1 jour 2 jours 3 jours ci 3e ba Moussa Ndiaye dalal leen tëddee maanaam Moussa Ndiaye daal li nga xamante ne daan na ko jëlal xale yi ci ay fan du weesu 3 fan des fois sax 2 fan dong lay jëlal ñëw tëddeewaat ñi nga xamante ne ñooy xale yi. ba tax na xale yi tëddee boobu jural na leen ay feebar yu bon feebar boo xamante ne bon gi foo ko takk weesu na ko te sonaloon nañ leen. ki nga xamante ne moo ci am 18 ans nag garaawul ci moom ndax dem na ba miis affaire yi ba moom sax bëgg-bëggam yépp maanaam day yàkkamti Moussa Ndiaye tëddee ko ndax Moussa Ndiaye yàq na ay jikkoom ndax boobu fekk na ko mu mesure te nekk na jànq waaye nag Moussa Ndiaye def na ci moom ay jikko yu bon yoo xamante ne moom la xàmmee waale moom la xam. ba tax na loolu moom defu ko woon benn feebar ndax daan na faral di dem di faju ji ndax moom loolu demoon na ba nekk loo xamante ne su ko defut dina ko indil problème ba mu jëloon ko boole ko ci dundam. waaye kii nga xamante ne mooy ñaari gone yi muy ki am 15 ans ak 10 ans ginnaaw bi nga xamante ne ñoo ngi dugg ci beneen at ki gënoon ndaw am 10 ans am na 11 ans ki amoon 13 ans am na li nga xamante ne mooy 14 ans feebar bu bon da leen a dikkal ci at moom maanaam ñoom fu ñu toll dañuy saw fu leen saw dikkalee rek saw mi du taxaw maanaam dañuy saw seen tànk yi ba tax na dañ laan rap-rap foo leen fekk su leen saw dikkalee dañuy gaaw daw dem tuuri ndox mais bala ñëw tuuri ndox soo xoolee fi nga xamante ne fa lañ jaar da nga fay gis li nga xamante ne mooy saw mi muy siit di dem. ba tax na nag seen ay mbokk daal di jaaxle ndax ñoom ñaar ñoo bokkoon kër te seen ay waajur tamit amoon nañ doole loolu ca koñ ba donte dëkk ville la mais ñoo fa dàqale kër si lañ laa del di jël nag yóbbu leen ci benn hôpital bu nekk foofu pour faj leen. ndax feebar bii nga xamante ne dal na leen jaaxaloon na leen loolu biñ leen yóbbee nag médecin yi bi ngeen xamante ne def nañ seen liggéey xool xale yi dañoo wax seen ay waajur ne leen xale yi dañ leen doon violé maanaam xale yi dañ leen a sàkku ba nga xamante ne seen ay sidit yu bari dafa dagg. ci sidit yooyu nag sidit yi nga xamante ne daan nañ téye li nga xamante ne mooy ndox mi ñu war a tuur sidit yooyu tamit dafa dagg ba tax na feebar bi dikkal leen. si noonu nag waajuru xale yi jaaxle nañ loolu ndax seeni doom lu ñu mën a dund metti yu mel nii te xamuñu ko maanaam te mësuñoo gis seeni doom di ko doxee wala ñu koy waxee ginnaaw ba nga xamante ne première fois la 2e fois soox yi lan soox dafa bàyyi maam xale yi sooxatuñ ndax tàmm gi nga xamante ne tàmm nañ ko di jaxasoog ak Moussa Ndiaye dem nañ ba miis loolu ba tax na ñoom dootul metteeti ci ñoom ba di leen jural ay jafe-jafe dox doon nañ dox normal waaye problème bi nga xamante ne mooy am nañ ko mooy feebar boobu xam ne tur ndox saa su leen dikkalee moom day ñëw ci saa si ba soo xoolee fi ñuy dox sax da ngay gis ndox di fa siit maanaam muy ndox mi yi tuur. si noonu si leen laaj xale yi mais biñ laajee xale yi dañ doon jooy nangu ñoo wax benn yoon xale yi ragal nañoo wax ki nga xamante ne mooy Moussa Ndiaye moo leen tëddee ndax jàpp nañ ne seen xelum xale mi leen jàpp tax na ñu yaakaar ne suñu waxee loolu tamit teewut dinañ leen yóbbuwaat ci Moussa Ndiaye ñu jàngi te boobaa Moussa Ndiaye dina leen sonal ba tax na nangu ñoo wax waaye si lañ leen forcé def leen ay jëf yu metti maanaam duma leen bañ wax ki nga xamante ne mooy Moussa Ndiaye moo leen def jëf yu bon yooyu muy Moussa Ndiaye mi nga xamante ne moo laan leen jàngal di seen maître. ginnaaw bi mbokki xale yi yëgee ne Moussa Ndiaye moo leen def lii ñoom ñëpp dañoo mer ba tax na xale yooyu seen waajur bu góor dafa mer boo xamante ne fu mu gisoon Moussa Ndiaye ci jamono yooyu da koy faat maanaam Moussa Ndiaye ak dundam kon fii mu àgg sax du fa àgg. waaye ci noonu am na benn influenceur maanaam koo xamante ne ci wàllum publier ay vidéo ak i polémique te yoroon ay scènes yu bari yu am doole nekkoon ci hôpital ba doon jël ay traitement am kooku nag bi coow li amee ci hôpital bi si la laajee lu xew ñu wax ko mu daal di gaaw daal di génne li nga xamante ne mooy téléphone am comme que moom la fa yor daal di vidéo xale yi
daal di joxe information bi. si la wax nag xale yi dañ leen a tëddee bañ perte li nga xamante ne mooy seen ay sidit yi leen war a jariñ seen dund. si noonu nag comme que moom xamul turu monsieur Ndiaye maître rek la dégg ñu koy wax ci hôpital bi si la daal di wax ne maître bi nga xamante ne moo leen jàngal moo leen sàkku ñoom ñaari xale yi ki nga xamante ne mu ngi toll ci 14 ans kenn ki toll ci 11 ans muy ay xale yu ndaw. vidéo boobu nag bi mu ko defee comme que Sénégal moom dañoo bëgg wàllum polémique maanaam vidéo boo xamante ne lu rëy rek ci am ba tax na biñ ko publier ci saa si vidéo bi dafa circuler. loolu nag moo ngi tombé loon ay heure 17h tasanteeg Moussa Ndiaye toogoon fi nga xamante ne mooy ci garage bi doon naan café fi nga xamante ne foofu lay faral di naanee café sa ngoon mais bi muy naan café ba mu yàgg yor téléphone am di manipuler si la jékki-jékki gis vidéo bi ci YouTube bi ndax moom dafa saboon ci téléphone loolu tam moom tamit jamono yooyu fekkoon na ko mu yor ay chaîne YouTube waaye dalaan ci jàngale maanaam fekkoon na ko ay chaîne yu bari yoroon na ko ba mu am doole loolu waaye dalaan ci jàngale ay wàllum anglais ak i français ba tax na seenam yooyu comme que am na ñu ñor mu amoon doole loolu. bi nga xamante ne nag dem na di ko xool si la gisee vidéo boobu bi mu ko seetaanee gis si ñaari xale yi ñu xamle ne ki nga xamante ne mooy seen maître moo leen doon sàkku bañ perte ay sidit yu bari ba seen ay waajur sax jugee nañ ci hôpital ba jëm si fi nga xamante ne mooy kër ki nga xamante ne mooy kër ñu monsieur Ndiaye. ndax monsieur Ndiaye benn la woon ci famem ba tax na moo laa leen dimbali ci ay situation yu baree bari waaye monsieur Ndiaye kër gi mu dëkkoon taxut ñu am doole loolu maanaam amuñu woon xaalis ba tax na moom jamono yi nga xamante ne commencé naa nekk mag maanaam commencé naa nekk waxambaane képp koo xamante ne mas naa taxaw di wax ak yow ci wàllum bëggante da nga daan bañ ndax monsieur Ndiaye yurul woon te rafet gi tamit demeewul woon noonu. ba tax na loolu xolam jeexoon na ci ba moo waral muy dugg ci jëf ji bon yooyu noonu mu daan def xale yi ak xale yi jigéen yi nga xamante ne nekkoon nañ fa ba bàyyi te waxuñu kenn dara. monsieur Ndiaye nag bi mu gisee information yi boobu moo ngi tasanteel woon benn bis doon waaj pour jëm fi nga xamante ne mooy soow comme que moom am na lu mu yor as weccet ci kalpeem loo xamante ne moo nekkoon seen dépense kër moom la waroon a joxe si la daal di koy jël dugg ci biis bi daal di fàq daal di génn dëkk boobu. maanaam information yi daal avant muy tasaaroo ci dëkk bi monsieur Ndiaye jël na horaire bi nga xamante ne moo war a départ ba jëm fi nga xamante ne mooy Ndakaaru Ndiaye donte ñenn ci biir bis bi ñoo ngi loon connecté wu. ba tax na am na sax ñoo xam ne gis nañ vidéo bi ba koy waxtaanee mais monsieur Ndiaye dugalut ci waxtaan bi benn yoon waxam donte am na ñu doon ko jéem a jàkkaarloo moom naan ko waa ji dafa bon dañ ko war a rey mais moom boo ngi tiit ngir bañ ñu xàmmee ko ba tax na dugalut benn yoon waxam ci biir cooli suñ ko waxee daal dina sourire maslaa tuuti daal ne dëkk bi daal dafa metti daal di noppi waaye dugal ci benn yoon li nga xamante ne mooy kàddoom. monsieur Ndiaye nag bi nga xamante ne agsi na fi nga xamante ne mooy soow bi mu agsee rek baat bi nga xamante ne moom la njëkk a dégg ci garage boobu nga xamante ne foofu la wàcc kenn koo xamante ne seetaan na vidéo ci ay mbokki ñooñu nga xamante ne ñooy xale yi. waa dëkk boobu yëpp yëg nañ information yi ndax lu tax ñu yëg ko biñ demee kër monsieur Ndiaye fekkuñu ko fa ba tax na dañoo yaakaar ne dafa làqatu ba tax na ñoom ñëpp ñuy dugg ci ay kër di ko fa wër ba information bi siiw ba ñi nga xamante ne ñooy magum dëkk ba ak waxambaane yi ku nekk yor nga sa ngànnaay maanaam di wër ki nga xamante ne mooy monsieur Ndiaye pour rey ko ndax jëf yu bon yi nga xamante ne def na ko. monsieur Ndiaye nag bi mu gisee vidéo boobu mu xam ne nag fii mu ñëw tamit vidéo bi gën na fee am doole si boobu nag la monsieur Ndiaye daal di dem daal di yëgaat ci oto daal di dem fi nga xamante ne bokk na ci quartier yi nga xamante ne ñoo gën a taaru ci Ndakaaru te gën a dal muy Almadi. ba mu fa demee nag pour làqatu fa si la taseeg benn waay ju am xaalis loolu maanaam koo xamante ne nit ku riis la ku yërëm ay doomi aadama koo xamante ne alalam daal boolewu ko kenn si noonu monsieur Ndiaye gis ko muy saraxe xaalis maanaam muy joxe ay kayitu 10 000 ñu bari ran ci moom. monsieur Ndiaye nag bi nga xamante ne taxaw na di seetaan ba mu joxe xaalis ba pare dafa dem daal di koy wax li nga xamante ne moom la dund ci dëkkam ba waaye waxu ko lépp da koo fen tàmbaliment waxtaan bi nag mel na lu koy wax dëgg waaye waxu ko dëgg ndax daf ko wax ne ko man dama doon jàngale ci benn ville bu sori loolu bu nekk ci boori Saalum bi ma fay jàngale nag xale yi damaa amoon yéene ci ñoom pour bëgg saa su examen yi ñu dagg pay ba tax na ma laa leen fa téye di leen jàngal mais benn bis ay saay-saay ñoo dugg ci école ba daal di may agressé maanaam biñ ma agressé jël li nga xamante ne moom laa yoroon muy sama xaalis ak sama téléphone ci noonu nag si lañ daal di jël xale yooyu noonu daal di leen di sàkku ba yàqate leen biñ sàkkoo xale yi nag bi mbir mi jàllee xale yooyu noonu seen xelum xale mi leen jàpp tax na ñu daal di dem ci ki nga xamante ne mooy seen ay waajur
wax leen ne man maa leen tëddee te billaay tëddeewuma leen daa di lay ay lay rëy te waa dëkk ba nag li tax ma daw ñëw fii ñoo ngi may wër pour ray ma te boobu li muy wax yëpp fekk na kii nga xamante ne moom lay waxal yëgoon na information boobu ba bàyyi woon ci xel ba waxoon ne kooku dafa bon waaye Moussa Ndiaye bi nga xamante ne wax na ko lii dafa jàpp ne li ko Moussa Ndiaye wax mooy dëgg ndax waxam yi dafa jub kocc donte xelam xaw naa teey waaye Moussa Ndiaye dana ko ñoo ngi may wër waaye damaa bëgg toog ci yow ab temps boo xamante ne mbir mi leer na ci ñoom ñu ànd ma delluwaat dëkk ba nga jubale ma ak ñoom si noonu nag waa ji na nga koo accepté waa ji wax ko ne man mënuma laa denc benn yoon ndax lii police sax mën na cee am yoon te su ma la dencee mën nañ maa jàpp te man damaa nekk kilifa gu mag goo xamante ne yenn sew-sew yi xajuma ci ba tax na mënuma laa jàppale waaye bi nga xamante ne kilifa gi war na ko ginnaaw Moussa Ndiaye mu ngi jooy ay jooy metti ba yaramu kilifa gi di daw bi nga xamante ne dem na bay dugg ci otoom ba geesu jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy Moussa Ndiaye muy jooy jooy metti ndax Moussa Ndiaye toroxtaangi commencé na koo dikkal si la ko kilifa googu comme ko xol bi dafa rafet te oyof te mu nekk ku baax loolu daal di koy yërëm daal ne ko waaw garaawul nañ dem kër ga waaye su mbir mi jàllee dañuy dem police ñu teel a joxe annonce bii nga xamante ne moom nga joxe man dinaa ci jàpp bu baax a baax ba kenn du la def dara su boobaa di nga mën a delluwaat sa dëkk su dee foofu soo fa delluwaatee tamit dañ lay rey dinaa la mën a téye fii nga eggale sa liggéey ba yàlla dimbale la saa su la yàlla dimbalee nag di nga fa mën a dellu si noonu nag la ko góor gi defee noonu jël Moussa Ndiaye yóbbu ko këram ñu may ko ndox mu sangu ñu def ko comme ni ñuy def gan bi mbir yooyu jàllee ba Moussa Ndiaye dallu ay fan si lañ daat koy yóbbu fi nga xamante ne mooy police wutal ko avocat comme que ki nga xamante ne mooy kilifa gi dugg na ci mbir mi ba pare te ba ñu bëggul di ci génn ay mbiram di fa jaaree yàqu ba tax na moom da cee def lu mu man maanaam jël xaalisam def lu mu man wutal Moussa Ndiaye avocat ñu layal Moussa Ndiaye ci mbir moomu ba Moussa Ndiaye set si wicc ba nga xamante ne waa dëkk ba yëg nañ ne Moussa Ndiaye moo ngi Dakar waaye xamuñu fi mu nekk ñoo xamante ne ci ay mbokki xale yi lañ ñëw nañ ci Dakar Ndiaye wër Moussa Ndiaye bay bëgg a dee mais mënuñu koo teg bët ndax Moussa Ndiaye boobu moo ngi ci kër kilifa googu te kenn xamul ne moo ngi ci kër kilifa gi ba tax na kenn foogul ne kër kilifa googu la nekk bañ mën ko faa wëri bi ñëwee nag xam ne wër nañ gisuñu ko si lañ daal di delluwaat seen dëkk daal di continuer seen dund mbir mi nag nekkoon mbir moo xamante ne mett na leen loolu waaye Moussa Ndiaye jàppuñu ko benn yoon ndax kilifa googu nga xamante ne moo nekk ci ginnaawam te moom dugg na ci mbiri ba pare mënutu cee génn ndax su si génnee rek mën naa yàqule noonu la nag Moussa Ndiaye daal di amee dëgg ci kaw ñi nga xamante ne ñooy waa dëkk ba Moussa Ndiaye nag noonu la nekkee ci kër kilifa googu comme que moom jàng na ba nekkoon di jàngale ci dëkk boobu kon am na ay diplôme yu baax kilifa gi nag si la ko jëlee yégal ko ci yenn ci ay entreprise am pour mu fay liggéey Moussa Ndiaye nag nekkoon ku jàmbaare loolu ci wàllum liggéey mais diggante bi nga xamante ne nekk na ko kër kilifa ga ay jikkoom yu bari sensé na maanaam Moussa Ndiaye ay jikkoom yu bon yu nekkoon ci moom yu bari commencé na di dañ ba Moussa Ndiaye foofu nga xamante ne fa la laan liggéeyee xol bu rafet rek la leen wan ak yaru ak teey ba ñëpp naan kii daal liñ ko waxal defu ko ndax kii ku yaru la Moussa Ndiaye noonu la fa liggéeyee nag jàmbaar gi mu jàmbaare tax na nag mu nekk DG ci entreprise boobu te yemul ci entreprise boobu ndax yeneen entreprise yoo xamante ne nekk nañ faneen Moussa Ndiaye dem na ba jiite leen maanaam kilifa googu daal dem na ba jël ki nga xamante ne mooy Moussa Ndiaye daal di jël kayit yëpp teg ko ci loxoom ndax yaru gi nga xamante ne Moussa Ndiaye wan na ko ak teey gi te moom tamit gëm na ne Moussa Ndiaye li ñu koy waxal defu ko ndax yar gi nga xamante ne wan na ko tax na mu wóolu ko wóolu goo xamante ne kenn xamul ban façon wóolu la dem na ñu bari ñoo xamante ne daan nañ mare Moussa Ndiaye ci bërëbu liggéeyukaayam boobu ngir raw gi mu leen rawoon tax na ñu daan wax naa Moussa Ndiaye mii nditu sëriñ la maanaam dafa liggéey ki nga xamante ne moom entreprise yi ba mu jël kayit yëpp jox ko waaye mérité wu ko ndax ñun ñoo ko fi jiitu te dàqu ñoo liggéey waaye Moussa Ndiaye nag noonu la daal di waree ki nga xamante ne moo ko dimbali maanaam Moussa Ndiaye ginnaaw bi mu jotee ci kayit yooyu dafa daal di jël kayit yëpp daal di koy def ci turam kooku nag bi mu jëlee kayit yëpp teg ko ci loxoy Moussa Ndiaye wàllum politique bi nga xamante ne nekkoon na ci di ci liggéey ak manifester yi ci amoon tax na wóoluwut boppam benn yoon pour toog ci dëkk bi ak i njabootam si la jëlee kayit yëpp teg ko ci loxo Moussa Ndiaye daal di ànd ak ay njabootam daal di dem maanaam ànd ak ay njabootam daal di génn fi nga xamante ne mooy Sénégal ci noonu nag Moussa Ndiaye daal di koy wor daal di jël kayitu entreprise yëpp daal di koy def ci turam daal di nekk li nga xamante ne mooy boosu entreprise yi ña fa nekkoon di fa liggéey Moussa Ndiaye daal di dàq ña fa nekkoon ñëpp wut ay employés yu bees ñoo xamante ne ñoo koy liggéeyal Moussa Ndiaye nag si noonu la daal di def jëf ju bon jooju war ki nga xamante ne moo ko joxoon entreprise yi daal di jël kayit yëpp def ko ci turam ba kooku bi mu ko yóbbee ci yoon sax
pour ñu àtte ko yoon daf koo xamal ne kayit yi kat ci turu Moussa Ndiaye la nekk maanaam kayit yi kat li muy wane mooy Moussa Ndiaye moom entreprise bi te Moussa Ndiaye dafa xamal policiers yi ne kii nga xamante ne moo ko fi indi pour porte plainte ko ci wàllum kayit yi da koo jaay entreprise ba pare mu commencé koo doxal ba entreprise am doole mu toppaat ci ginnaawam bëgg mu jaayaat ko Moussa Ndiaye wax leen nag man comme que liggéey naa ko ba mu toll fii ba mu bëggee ma jaayaat ko damaa bañ si la ma porte plainte indi ma fii ne moom entreprise yi mais moomu ko entreprise yi samay entreprise la moo ma ko jaayoon. comme que Moussa Ndiaye nag récupéré na bien yëpp tax na moom bokk na ci ñi ëpp doole ci wàllum entreprise yi ba tax na waa ji xaalisam boobu mu laan am demeewut noonu ndax xaalis bi yëpp kayit yi ci loxoy Moussa Ndiaye la teg woon ba tax na Moussa Ndiaye xaalis bi yëpp moo ko féetewoo woon ba tax na biñ demee ci jaayante doole rek maanaam ku ëpp xaalis Moussa Ndiaye moo daal di gagné kooku nga xamante ne moo ko dimbali woon. si noonu nag la kooku xam ne mbir mi su ko toppee mën nañ ko cee tëj ndax boobu politique bi amatu ci doole te police yi tamit jàppaloon nañ ko ci wàllum politique ak manifesté yi ba tax na moom si la profito daal di delluwaat fi nga xamante ne mooy Amérique fa mu jugee woon. laataa muy dellu nag ki nga xamante ne mooy Moussa Ndiaye menacé na ko maanaam wax na ko soo bàyyiwut li nga xamante ne moom ngay topp dinaa la tëj ndax maa la ëpp doole ci wàllum koom ne ko nag bi may ñëw fii dangaa xamut kan nga héberger si sa kër waaye soo ma xamoon doo ma héberger. Moussa Ndiaye nag jukko yu bon yooyu noonu ci suuf rek la koy dawal mais ci kaw ñëpp Moussa Ndiaye ak mbaax lañ ko xamee dem na ba nga xamante ne waa ji ni mu laan def su xëyee di jël ay 10 000 di ko saraxe Moussa Ndiaye moom pour nit ñi ànd ak moom ci li muy wax ne dëgg la comme que Sénégal dañoo gëm li nga xam ne mooy xaalis Moussa Ndiaye moom par 50 000 la laan joxe chaque journée kenn nit ku nekk ci loo xamante ne ñoo ngi tolloon ci 18 personnes. ba tax na dëgg gi daal biñ ci xuusee ba xuus ñëpp Moussa Ndiaye lañ àndal ndax seen intérêt ak seen arrangement si moom la nekk noonu nag la Moussa Ndiaye daal di continuer ak dundam gi neex loolu si la daal di takk ki nga xamante ne mooy Rama daal di takk ki nga xamante ne mooy Aïssa ginnaaw ba mu sëyee ak Rama ay at yu bari mënut a am doom. bi Aïssa ñëwee nag am fa 6 mois daal di am li nga xamante ne mooy ëmb Moussa Ndiaye si la tolof yi commencé maanaam boobu la yàlla commencé di fayul àq yi nga xamante ne Moussa Ndiaye amel na ko nit ñi te boobu ba léegi lépp loo xamante ne taxaw na ci pour ñu àtte ko ci rek mu génnee làmmiñam bu neex ba am ci dëgg. yàlla nag si la jëlee ay décision moom mi nga xamante ne moom la dara tawul daal di àtte Moussa Ndiaye ci àtteeg boppam maanaam si la ko teg nattu yi nga xamante ne dal na Moussa Ndiaye muy nattu yu métti yi ba Moussa Ndiaye defoon soog bu métti ba ñàkk bakkanam ci saasi. kii Moussa Ndiaye nag mësta wax ki nga xamante ne mooy Rama ay mbokkam daf koo gëmloo ne sama mbokk yëpp bi ma amee xaalis comme que Sénégal dafa métti si laa leen dagalee bee wutal leen passeport ak visa dajale leen ñoom ñëpp ñu dem daal di tukki maanaam da leen a génnee réew mi. ba nga xamante ne ña mujjee judd sax foofu lañ juddoo ba pare ba mu leen yóbboo da leen wax ne bu ñëwati Sénégal maanaam famille bi daal foofu la bëgg ñu dundee fa ndax Sénégal dafa metti loolu la leen lay. kii nga xamante ne mooy Aïssa tamit naka noonu loolu la ko lay waaye kii nga xamante ne mooy Aïssa li ko dugal ci sëy bi donte bi muy dugg ci sëy bi xam na jikko yi nekk ci Moussa Ndiaye ndax Aïssa kenn xamul ban façon nit la xam na jikko yu bon yi nga xamante ne Moussa Ndiaye amee na ko ak li nga xamante ne def na ko ci dëkkam boobu nga xamante ne fa la jógee ak li nga xamante ne bëgg na ko te moom mu ñëw mën ko koo jox ba jaaree fi teg nattu yu metti yooyu Moussa Ndiaye pour Moussa Ndiaye fay bor bi nga xamante ne amee na ko ci àdduna su dee li ci des mu lijjanti ko ak boroomam. Aïssa nag laataa muy dugg ci sëy bi xam na loolu lépp ba tax na moom bokk na ci ñi proposé boppam Moussa Ndiaye ba Moussa Ndiaye xemmem ko ba bëgg ko. mbir yi tamit nekkoon li yomb loolu ci Moussa Ndiaye ñaan bi sonn ci te wax bi nga xamante ne wax na ko Aïssa ci sentiment am sonn ci. Aïssa ci diggante bu gàtt mu daal di sëy si fi nga xamante ne mooy kër Moussa Ndiaye ba jëloon fa ëmb ba jafe-jafe yooyu commencé. Aïssa benn jëmm la joo xamante ne kenn xamul ban façon jaamu yàlla la ci jaamu yàlla yi noonu daal la ko yàlla dugalee ci kër Moussa Ndiaye xamal ko ne saa su ëmbee nag si la jafe-jafe yi commencé waaye moom du ko fi fekk maanaam su jafe-jafe yi commencé dina ñëw wuy si ki nga xamante ne mooy boroomam maanaam dina faatu bàyyi leen ñoom ñu seere seeni jafe-jafe ndax moom yoonam nekku ci dafa ñëwoon pour feeñal ay secret. Aïssa nag nekkoon jëmm ju yéeme loolu ku kenn xamul. waaye kii nga xamante ne mooy taximan bi moom tamit xamante ne yoonam nekkul ci coow li waaye yàlla da ko cee teg ay natt yu metti. taximan bi ginnaaw bi nga xamante ne garde yi demoon nañ police ba déclaré li nga xamante ne mooy jëf ji bon ji Moussa Ndiaye def maam rey gém leen rayoon ñoom biñu demee nag si leen leeral lépp ba police nag jugoon ñëw ci hôpital bi di def ay enquête ci taximan bi ginnaaw biñ koy laaj nag taximan bi wax leen li xew lépp comme ni mu amee wax leen ne ndaw si moo ko violé maanaam taximan bi ndaw si mu bëggoon mu tëdd ak moom
ba li nga xamante ne xew na fa yépp mu xew fa ba jëkkëram di monsieur Ndiaye bettoon leen fa ba jam leen ba kee dee ci saasi moom nag perte na deret yu bari waaye taxul mu faatu. moom nag médecin bi nga xamante ne moo doon ko faj médecin bu jigéen la waaye médecin bu jigéen bi mu koy faj ànd na ci yërmande ndax xamul waa ji lu mu doon. ki nga xamante ne police moo ngi laaj ki nga xamante ne mooy taximan bi ba waa ji xamal leen ne man ab taximan la ndaw si maanaam dafa bàyyi loxoom ci waa ji maanaam dafa mere waa ji ndax ndaw si moom bëggul benn yoon taximan yi ndax dafa am benn année bu yàgg boo xamante ne taximan yi dañ koo defoon benn jëf ju metti si la ndaw si daal di yuux taximan bi ne ko billaay su ma xamoon ne ab taximan nga duma la laal duma la jéem a faj donte dañ may dàq ndax yéen ay jëf yu bon si ngeen dëkk li nga wax yépp dara du ci dëgg leer na ma naññi li xew yépp yow si nga bokk ci ñi ko ànd si nga bokk maanaam li xew yépp nekkul luñ la forcé yaa ko def sa bànneex bakkan si noonu nag la ndaw si di wax di yuuxu ba wax benn baat bu yéeme ci biir waxtaan bi si la ndaw si daal di wax taximan bi li nga xamante ne sa mbokk yi def nañ ma ko ci bisub 31 décembre duma ko mas a fàtte mukk ci sama àdduna ndax sama doom ji nga xamante ne moom laa gënoon a fonk mu nekkoon benn ci ndeyam baayam génn àdduna dem bàyyi ko fi mu feebar bu metti ma nekk di sonn ci moom loolu ba faj ko ba màgg ba sama doom jooju xamul kenn ku dul man ba am yërmande ju bari ci man ba commencé ma dimbali maanaam doomam jooju commencé woon na di liggéey bu baax lépp lu mu am di ko indi ci kër ga ba dem na ba wax ne yaayam sax bul demati fi nga xamante ne mooy ci garage bi di jaay ay ndox toogal léegi lépp lu ma am dinaa ko indi ñu dépassé ko maanaam noppaloon na yaay ji daal ci wàllum liggéey kooku nag di doomu ki nga xamante ne mooy médecin bi benn bis ki nga xamante ne mooy taximan bi dafa fàtte woon li nga xamante ne mooy permis am këram assurance bi mu yoroon tamit naka noonu dafa jeex ba tax na police bi mu ko arrêté ba police bi ne ko garaawul jox ma carte assurance bi ba mu ko joxee nag police bi ba mu ko xoolee carte assurance bi dafa jeex bi ko police bi waxee fayal oto bi da nga jox ma caabi yi ndax yow sa carte assurance bi dafa jeex demoo yokk ji ko ba pare nga nekk naan da ngay daw ci tali bi di liggéey soo fi amoon benn soog ñun dong nga indil ay problème bi mu koy laaj nag caabi ji si la waa ji gaaw daal di taalee oto bi daal di daw ay xel yu bari bi mu dawee nag dafa jaadi jàdd aw ci mbedd suuf yi police bi nag yoroon na benn moto di ko dàq noonu muy jàddee ci mbedd suuf yi nag di daw ay xel yu metti si la tasanteeg woon nag boo doon benn rakam doon génn ci bitig bi comme que bitig bi ak seen kër ñoo jàkkaarloo pour dugg seen kër bi muy génn nag rakam jooju mu boot tax na mu doon fo ba bi muy génn dafa daw bi muy daw nag la tasanteeg oto bi nga xamante ne mooy oto taximan bi agsi ci kawam daal koy mbëkk bu metti taximan bi nag bu mu ko mbëkkee il y a mu taxawul maanaam dafa tiit ba tax na xel yu mu doon daw benn da koo yokk ba fukk maanaam di daw ay xel yu bari ba noonu la rawee ki nga xamante ne mooy police bi ndax police bi ginnaaw bi mu gisee soog bi topp na ci ba sonn waaye bi mu ci toppee gis na ne kee li muy daw dafa bari bi mu jàddee nag ci ay mbedd gisatu ko mu réer ko mu gisoon foofu ay xale mu laaj leen ñu wax ko taxi bi yoon bi mu jaar ba mu fa jaaree nag xool ba sonn gisu ko si la daal di dëppaat waaye bi mu dëppee di ñëwaat fi nga xamante ne mooy ci xale bi fekk na koñ ba am coow lu bari ba ñëpp di yuuxu ku nekk di jooy ndax xale bi ko oto bi mbëkkee ci saa si moom ak xale boobu nga xamante ne bootoon na ko ñoom ñaar ñëpp dañoo ñàkk seen bakkan ci saa si ba tax na soxna soosu nag loolu juralaat na ko ay coona mu nekk di jug di daanu di liggéey ba yóbbu ay këyitam fi nga xamante ne mooy hôpital bañ xamal ko ne mën naa def formation li nga xamante ne mooy médecin bi mu ko defee nag ba jàll si la commencé liggéey ci hôpital ba même diir bi mu fay liggéeyee yëpp nangu ta faj ki nga xamante ne mooy taximan benn yoon képp koo xamante ne sax def nga soog ci oto donte taximan la mbëkk sax soo ñëwee du la laal ndax jëpp gi nga xamante ne jëpp na ko taximan yi waaye bi mu waxee loolu ba pare ki nga xamante ne mooy taximan bi tëddoon ci loolu hôpital bi dafa daal di jug ci saa si di jooy ay jooy yu metti maanaam jooy yu metti loolu sax si la daal di sukk ci tànk mère bi donte am na lu ko metti ci yaramam ndax boobu ñoo ko jam ci dënd ba koy doog a dindi ba bandaasal ko li nga xamante ne mooy dëndam donte moo ngi dund ay mettit waaye tiit na trop ci mère bi nga xamante ne jàkkaarloo na ak moom bi mu sukkee ci tànkam nag daal di koy jéggalu daal di koy wax bis bi nga xamante ne mooy bisu 31 décembre boobu noonu te benn oto awoon ci benn mbedd ba mbëkkoon fa benn gone gu boot benn gone ne ko oto boobu noonu ki ko yoroon man la maanaam man maa loon dawal oto bi si noonu nag mère bi daal di koy xoj daal di jël ab ciseau bëgg koo jam ci saa si mais bi mu ko jëlee ñi nga xamante ne ñooy police yi dañoo gaaw daal di koy téye
biñ téyee maire bi nag maire bi nekk ci àll di ko saaga ne ko duma la ko ma sa baal ci àdduna. kooku nga xamante ne mooy taximaan bi toog na foofu jooy fa jooy yu metti yoo xamante ne dinaa arrêté waaye policiers yi nag def ci liggéey bu am solo si lañ daal di jëlee monet daal di takk ki nga xamante ne mooy taximaan bi ci lalu hôpital bi boole koog benn garde pour nga xam ne saa boo xamante ne tan dikkal na ko maanaam tane na dañ koy tëj dinañ ko àtte ku rey nit daal di koy tëj. kon daal taximaan bi dafa mel ne lim loon daw ci viol bi nga xamante ne Rama waxoon na ko soo ma tëddee wut ma yuuxu woo waa koñ bi ñu tuumaa la viol tëj la ba ma dem ci caabi ji maanaam mu bañoon a violé Rama sax ñu tëj ko moo gënoon a sedd fuuf ndax fi mu nekk ci hôpital bi nekkatu fi ci sécurité maanaam ki nga xamante ne mooy ndaw si moom wax na ko bala maa am jàmm man ak yow ñuy dund ci hôpital bi dama laa rey ndax sama ñaari doom yi nga rey duma la bàyyi mukk ñu lay tëj ndax bakkan nga jël ci man te dinaa jël sa bakkan. police yi fa ñëwoon doon def enquête sax seen enquête bi àggale wuñ ko ndax coow li nga xamante ne am na ci hôpital bi dañoo bàyyi ki nga xamante ne mooy garde bi mu toog garde ki nga xamante ne mooy taximaan bi ñoom ñu dem ba beneen yoon pour ñoo àggale seen enquête. kii nga xamante ne mooy taximaan bi daal ak mujjam nii la demee tëj gi nga xamante ne doon na ko bañ ba tax mu daal di tëddee ki nga xamante ne mooy jabari Moussa Ndiaye tëj googu dikkal na ko te tëju ngiirug dund la noonu la ay mbokkam toroxee comme ni nga xamante ne kii di soxna si nekk ci hôpital bi ba doomam ji gaañoo jafe-jafe yooyu dikkaloon na ko waaye moom waa koñam dañ ko yërëmoon ci li ko dal metti gi mu metti ba tax na moom dépense daanu ko sonal maanaam dalaan toog kër yi nga xamante ne ñoo jëloog ñoom suñ masaane pare añ dañ laan ko yekkal indil ko reer noonu ba keroog li nga xamante ne noonu la duggee ci hôpital bi ba am liggéey ba mën a demal boppam. famille taximaan bi nag dañoo mujjee torox ndax jàppale amuñu ko woon benn yoon te famille bi moo ngi nekkoon ki nga xamante ne mooy yaayi taximaan bi te nekkoon na mag loolu ak ki nga xamante ne mooy soxnaam ak benn doomam joo xamante ne ci ñetti at dong lay doog am. noonu la famille boobu jotee ci information yi jooy ay jooy yu metti te xam ne ñàkk dina leen dikkal dinañ dund ay tunguranke yu metti kii nga xamante ne mooy soxnaam si nag ba mu yëgee loolu dafa dem daal di koy ñaan baat bi mu ko ñaanee baat nag taximaan bi nangu ko koo may benn yoon waaye moom moo jël baatam maanaam moo forcé daal di jël ki nga xamante ne mooy doomam daal di ñibbi bàyyi ki nga xamante ne mooy yaayu taximaan bi nekk ci kër ga di dund ay ñàqare yu méttee métti te kenn mënu koo dimbali ndax ñoom seen ñàkk gi taxoon na ba waa koñ ba dafa am benn baat bu ñu laan leen wooyee muy baatum ku ñuy tooñ ba tax na kenn ñëmu faa dugg sax ba naan da leen di dimbali. noonu nag la seen famille boobu mujjee muy famille taximaan bi torox tànge gu métti goo xamante ne tegoon na ko ki nga xamante ne mooy médecin bi lépp mujjee këppwaat ci kawam. waaye nag kii nga xamante ne mooy magi Aïssa ji nekkoon ku baax loolu te bëggoon Aïssa dafa def benn erreur bu mag a mag ci dundam boo xamante ne saa su masaana julli dalaan ko rëcc bu baax bay ñaan yàlla naan ko lii soo ma ci naree dugal sawara mbugalee ma ko ci àdduna benn yoon su ma ñëwee nga man maa àtte ci sa yërmande loo xamante ne bàkkaar boobu du ci bokk pour ma mën a dugg àjjana. ndax bisub ceet ki nga xamante ne mooy ceetu Aïssa maanaam Aïssa bis biñ ko takkee ba war koo defal ay nganale si bis boobu si la gis ki nga xamante ne mooy xaritu Rama bi mu xemmem ko loolu xelam nekkoon ci moom loolu te xaritu Rama bi tamit nekkoon jigéen gu dëng ku ñàkk kilifa koo xamante ne ay mbokkam moom dañoo pare ci moom maanaam wax nañ ba sonn mënuñ ci moom dara ñu bàyyi ko muy def lu ko neex. kooku nag bi mu gisee waa ji xam na ne moom dafa nekk ci xelu waa ji ba tax na muy def ay geste yoo xamante ne geste nit koo xamante ne nitu mbedd nga maanaam nit koo xamante ne doon nit ku baax te jigéen gu baax du wanee noonu boppam ba tax na kooku nga xamante ne mooy Sidi di magi Aïssa bi mu gisee kooku di def geste yooyu mu may ko fit ba tax mu daal di dem daal koy wax ay sentiment am mais bi mu ko waxee nag ku jigéen ki dana ko man te lu ma bëggantee ndax sama xol bi dafa yàqu bi mu jugee ci say yàggul sama yaram daal fu mu toll nii dafa tàng te su la neexee bala ngaa dem ma am lu ma la may ci man maanaam ma may la nga tëdd ak man waaye li nga xamante ne mooy ay bëggante moom nekkul ci sama bopp. si la Sidi nag saytaane jàpp ko donte loolu mësta nekk ci boppam mais saytaane dugg ko foofu jàpp ko bu baax a baax ba Sidi daal di ànd ak ki nga xamante ne mooy ndaw si daal di koy yóbbu fi nga xamante ne mooy këram. comme que moom kenn lijjantiwu ko ci kër ga ku ko neex la fay indi ba tax na mu daal di koy yóbbu këram ci néegam si la daal di tëddoog moom maanaam si lañ daal di njaaloo. Sidi nag bi mu paree tiit na lool ginnaaw bi xew-xew boobu jàllee ndax njaaloo gi nga xamante ne def na ko metti na ko trop ba tax nag bi mu paree kooku ko defloo njaalo bi indil ko jukkoy saytaane ba forcé ko ba defloo ko njaalo bi Sidi bokkoon na ci ñi nga xamante ne ñoom la gën a bañ. biñ doxalee ay weer nag si la kooku ñëw wax ko ne damaa dem hôpital doon def test mais dañ maa xamal ne damaa ëmb
te ñaari weer yi jàll nag siquma fee kenn ku dul yow kon yow yaa moom biir bi doom ji sa dooma boobu nag fekkoon na ñoom seen jafe-jafe yi commencé ba tax na ñu gënoon bañante waaye loolu tax na mu daal di jël ëmb bi ñëw sëf ko ki nga xamante ne mooy magi Aysa ji waaye bi mu ko sëfee nag magi Aysa ji dafa bañ daf koo xamal ne ëmb lu ma la te su ma la gisatee nga ñëw ci man naan ma di ma wax waxi ëmb dama lay rey daal di koy menacé napp ko ba kooku ragal ba ñemewuta koo wax lu jëm ci ëmb bi kooku nag def na ay geste ba sonn pour yàq ëmb bi pour ëmb bi yàqu ndax moom bëggu doon ëmb bi feeñ waaye yàlla nangul benn yoon ci noonu nag la ëmb bi feeñee ba mu dem ba tolloog fi nga xamante ne fa la Aysa tolloon ci ay weer jëf ju bon jooju nag daat koy dal muy li ko agresseur yi defoon kii nga xamante ne mooy xaritu Rama bi nag ci agresseur yi la mujj waaye kii nga xamante ne nag mooy magi Aysa ji ba tey ñoo ngi koy wër waaye kenn xamul ba tey fu mu nekk ndax kii nga xamante ne mooy rakkam ji topp ci moom saa bu xëyee tàggoo liggéeyi du dem liggéeyi maanaam day nekk di ko wër waaye taxul mu gis ko benn yoon ba loolu sax taxoon na liggéeyam bi mu daan liggéey yàqu bi nga xamante ne liggéeyam commencé naa yàqu amatul xaalis maanaam te dépense mu ngi manqué ci kër ga ñoo ngi commencé di dund ay jafe-jafe yu metti ndax kooku di magam mu daan bokk ak moom njël yi kooku kat dem na gisatu ko moom nag saa su xëyee pour war a liggéey indi dépense ci kër gi du dem liggéey maanaam day dem wëri ki nga xamante ne mooy magam jooju waaye saa su ko masaani wër gisu ko su ñëwee day jël ci xaalis bi nga xamante ne moo nekkoon ci compte banque am di ci joxe dépense nànk-nànk si noonu la dem ba xaalisam boobu yépp daal di jeex bi xaalisam bi jeexee nag te boobu ay fan ci ginnaaw kii nga xamante ne mooy yaama doxoon na dem kër ki nga xamante ne mooy kër Moussa Ndiaye pour seeti ko mais bi mu demee dafa fekk ñu tëj kër ga ba tax na moom nag mu amoon jaaxle te fan yooyu commencé na di gis kii nga xamante ne mooy doomam ju góor jooju mu desee kanam gi di commencé dem maanaam mu commencé di jeex te dépense bi tamit avant mu koy indi dina yàgg ci àll bi loolu maanaam kooku bi mu demee ba xaalisam jeex dépense bi day génn di ko yelwaani maanaam day dem ci ñoo xamante ne ay borom barke lañ dis leen soxlaam pour ñu jox ko lépp nag ngir bëgg wér-gu-yaramu mère bi ndax bëggu koo wax lu xew mukk muy faatu si noonu nag la ka mère bi woo comme que mag la daan ne ko man dem naa kër Moussa Ndiaye bi mu ko waxee loolu nag dafa tiit mu ne ko waaye bi ma demee dañ maa xamal ne kër gi kenn nekku fi dafa am ay xew-xew yu fi xewoon fan yële jàll ba taxoon ñu tëj ko bi mu ko waxee loolu nag daan ne ko xew-xew yooyu nag fekkee xam nga ko damaa bëgg nga wax ma lan la ak lan moo xew lu ma yëgul ba tax yéen ñëpp ngeen stressé ba seen yaram yi maa ngi ci remarqué bu baax ne da ngeen a jeex daan ne ko nag fekkee da ngeen di tiit ci sama feebar bi ba tax ngeen may nëbbu dara su ma ko yëgee faneen da ngeen ma tooñ man nag jàpp leen ne du ma mas a dem mukk di leen fi bàyyi ndax Aysa dafa maa dénk ki nga xamante ne mooy doomam te dinaa ko téye sàmmal ko ko comme ni mu ko bëggee amul dara loo xamante ne dina ñëw ba tax ma bàyyi yoon bi nga xamante ne jël naa ko ci sama yoonu sët bii di doomi Aysa daan ne ko nag fekkee dafa am lu xew bul ma ko nëbbu benn yoon wax ma ko fekkee yàlla si la soxla sama bakkan bi dina ko jël bu fekkee tamit namm na mu dundaat ay yeneen at dina ma bàyyi ma àggale sama dund si noonu nag si la kooku nga xamante ne mooy rakk ki nga xamante ne mooy Sidi daal di gëmmu daal di koy wax li xew lépp bi mu ko waxee nag mère bi jooy na ay jooy metti kooku daal di koy xamal ne kii di Moussa Ndiaye dafa def soog bu metti daal di gaañu ba moom sax depuis boobu ba léegi moo ngi sàppoor xamatuma ci moom dara ndax boobu moo ngi commencé di mat ay semaine mu xamal ko nag kii nga xamante ne mooy Sidi di sama mag dafa maa tàgg woon dem kër Moussa Ndiaye ba mu fa demee nag xamul lu mu joteeg Rama ba daal di koy rey moom nag gëm naa ne moo rey Rama waaye bi mu ko reyee dafa daw maam bi mu ko reyee dafa dem kenn gisatu ko mère bi nag jooy na ay jooy metti am lu ko naqari loolu waaye comprendre na ñi nga xamante ne ñooy xale yi mériwu leen benn yoon wax leen ni li ngeen def nii yépp duma leen ci mere ndax xam naa lu tax ngeen def ko te wan ngeen ma seen mbëggeel ci man ak cofeel gu yaatu gi nga xamante ne yàlla jox na leen ko ngeen jëmale ko ci man ba tax na nangu woo leen maa wax mbir mii xew ndax mbir mii kat yombuta àttan waaye man nag yàlla def na ci man ne dinaa ko yanu dinaa ko àttan te dinaa ci feral samay ronkoñ ndax kii di Aysa doomam ji du ma ci tas yaakaaram mukk si noonu nag si la daal di jooy jooy metti daal di lëng ki nga xamante ne mooy doomam ñoom ñaar ñu daal di ànd ay jooy metti yenn doom yi nag biñ déggee jooy yi si lañ daal di génn ñoom ñëpp yëg ne li ñu doon nëbbu mère bi feeñ na ba tax na ñoom ñi nga xamante ne seen xol yi dafa oyof tur nañ ay ronkoñ sur boobu kër ga bëri woon na ay ronkoñ loolu nii la ki nga xamante ne mooy yaama yégee deewu Moussa Ndiaye ak doomam jooj di Sidi dem mu julli nag sante ko yàlla bu wér a wér te xam ne lii lépp ay nattu yàlla la bis dina ñëw mu génne ko ci te di ñaan yàlla nag mu feeñalal ko ki nga xamante ne mooy doomam jooju di Sidi si noonu si la kii nga xamante ne mooy rakki Sidi ji commencé waat di liggéey
commencé waat nag daal di jël ay matuwaay yu mat sëkk nekk góor gu mat sëkk góor ci kër ga yor lépp donte entreprise monsieur Ndiaye yi kayit yi ñoo ngi koy lijjanti pour xale bi nga xamante ne mooy doomu monsieur Ndiaye mën a jot ci héritage am ndax bi xamante ne maire bi yëg na loolu daf ne lii kon nekkatul li ñuy nëbbu si la daal di yëgle li xew ñu jàllale ko ci réseau yi si lañ daal di dem nag waxtaan ak waa Sapor wax leen li xew lépp waa Sapor nag d'accord ak ñoom daal di leen yërëm jël ki nga xamante ne mooy monsieur Ndiaye daal di koy teg seen loxo. ànd ak ñoom ci benn liggéey nag muy liggéeyum entreprise bi nga xamante ne wàllum doolee koy def te ñoom amuñu doole ba tax na ci Sapor yooyu lañ wéeru bañ dem ci police avant ñu dem ci entreprise ki nga xamante ne mooy monsieur Ndiaye di leen xamal dee ak monsieur Ndiaye dem nañ police ba wax leen li xew lépp kii di Sapor yi nag nekk seen témoin wax leen monsieur Ndiaye tamit soog bi mu def te monsieur Ndiaye nekkoon na koo xamante ne ñenn ci police yi xamoon nañ ko ndax année bi nga xamante ne amoon na fi problème yu rëy yooyu noonu ba tax na monsieur Ndiaye nekkoon na ko am baat loolu ci réew mi ba police yooyu xamoon ne moom entreprise bi si noonu si lañ jàppalee famille bi nga xamante ne mooy famille Aïssa bi jàppale ki nga xamante ne nag mooy doomi Aïssa ji ba mu jot ci kayit yëpp maanaam kayit yëpp mujjee nekk ci turam li muy nekk gone kayit yëpp ci turam lañ ko def maanaam mu nekk héritage su papaam bi nga xamante ne génn na àdduna Sapor nag def ci liggéey bu am solo jàppale leen bu baax a baax ci wàllum li nga xamante ne mooy ay témoin ginnaaw ba mbir moom jàllee bañ jot ci entreprise bi ba jël monsieur Ndiaye ba saraxaloon ko ba jëloon ki nga xamante ne mooy doomi monsieur Ndiaye daal di koy ngénte maanaam defuñu ngénte yu rëy mais dañoo woo imam rek mu tudd ko ñu tuddee ko ki nga xamante ne mooy borom këru kooku di yaama di bàyyi ci Aïssa di papay Aïssa moom nag dafa génnoon àdduna ay jamono yu yàgg ba doom jooju bi mu juddoo daal xam nañ ne Aïssa su doon dund dina ko jox ki nga xamante ne mooy papaam jooju ndax ki nga xamante ne mooy papay Aïssa Duudu Njaay la tuddoon gone gi nag jël na ci maamam tur waaye tamit jël na ci maamam sant ndax moom tamit Njaay la sant ndax monsieur Njaay mooy papaam xale bi commencé na di màgg maanaam doxal nañ lu mat ñeenti at xale bi commencé naa xàmmee mais nekk gone gu rafet loolu gone goo xamante ne dafa ànd ak bayra boo xamante ne yàllaa ko def ci moom nekkul loo xamante da koo sangoo wala mun naan ko gone gi daal ñëpp a ko bëgg si noonu bi mu juddoo nag moom si jëmmi boppam moo proposé ki nga xamante ne mooy yaayam pour mu yóbbu ko daara mu jàngi gone gi nag bi mu sonalee maire bi ci mu yóbbu ko daara maire bi am ñeewantal ci moom loolu kii nga xamante ne mooy rek siiri ji nekkoon kilifa ci kër ga boobu lu bëri moo loon ko doxal si la woowee maire bi ne ko kii kat nañ ko yóbbu daara comme que moo ko bëgg te yow toujours yaa ñuy wax ne Aïssa kenn xamul lu mu doon te Aïssa comme que kenn xamul lu mu doon kii di doomam ji juddu rek nit ñi di mañ pour dem daara moom mu ñëw bëgg ko am na lu tax si noonu nag si la daal di d'accord ak moom daal di jël ki nga xamante ne mooy xale bi ñu yóbbu ko daara biñ ko yóbboo daara mu jàngi seetaanuñ ko benn yoon chaque weer dinañ fa dem yóbbul ko ay lekk ci noonu nag xale bi nekkoon xale bu neex xel loolu maanaam xale bi ñetti at la def ci daara ja daal di wàcc li nga xamante ne mooy kaamil nekk ko gone gu ndaw te boobu mu ngi toll ci juróom-ñaari at waaye tamit yàlla dimbali ko mu def lu gën a jafe maanaam première wàccam si la daal di mokkal li nga xamante ne mooy alxuraan mais taxut benn yoon sëñ bi bàyyi ko mu ñibbi sëñ bi toppaloo waat na ko ñetti yoon mais ci ñaari at yooyu noonu wàccee waat na fi kaamil bii nga xamante ne mooy alxuraan ñetti yoon ci jamono yi nga xamante ne moo ngi génn juróom-ñeenti atam di dugg fukki at maanaam xale bi muy am fukki at daal fekk na mu wàcc li nga xamante ne mooy alxuraanul karim si noonu nag ay mbokkam bëggoon nañ ko jël si waaye moom moo leen wax dafa bëgg bind kaamil comme ay moroomam si noonu si lañ ko fa daal di bàyyiwaat mu daal di beqi daal di bind li nga xamante ne mooy kaamil ñetti kaamil yóbbul benn bi ki nga xamante ne mooy sëriñam daal di jël benn bi defar ko ba mu jekk boole koo kii parfum yu bari daal di dem yóbbu ko fi nga xamante ne mooy barabu yaayam jël bi ci des nag daal di koy jébbal ki nga xamante ne mooy maamam jooju noonu nekk yaayam ci kër ga. kii di sëriñ bi nag woo ko benn bis daal di koy sant gërëm ko ndax sanulu ko benn yoon ci daara ja maanaam li ndongo yi di def nga ñëw dëng yar bi metti maanaam moom jaarut ci loolu ba tax na nag coow yi mu laan am ci daara ja sax yu ndaw a ndaw moom daanu ci xuloo daanu ci xeex dalaan bàyyi lépp mu sedd kooku ci nar a sonal mu boole la ak sëriñ bi mais daanul xeex benn yoon moom daal nekk na ci daara ja ba jóge fa ñëpp dafa mujjee nekk seen xarit ngir bëgg gi nga xamante ne bëgg nañ ko muy bayra bi nga xamante ne yàlla defal na ko waaye tamit ñu am jàmm gi nga xamante ne am na ko jàmm ba jëwriñ yi nekk ci daara ja ku nekk doon nga am reef pour jàngal ki nga xamante ne mooy xale bi waaye ki nga xamante ne moo fa dàq jàngale moom la ko yàlla natoo ba mu jox ko ki nga xamante ne mooy xale bi mu daal di koy jàngal ba mu wàcc alxuraan sëriñ bi nag daal di koy ñaanal wax ko ne say mbokk yow la ñuy xaar ndax wax nañ ne am na yoo xamante ne yaa ko war a liggéey te il faut que nga génn fi nga xamante ne mooy daara ji dem jàng li nga xamante ne mooy nasaraan waaye jikko yi nga xamante ne def naa ko ci yow ak yar gi nekk ci yow
soo duggee foofu nga xamante ne mooy école nasaraan yi bul masa soppi sa jikko bu jigéen tax ba nga soppi sa jikko maanaam na nga continuer sa yar ak sa teey bu boobaa ndam rek ngay am ci sa àdduna. sëriñ daara bi nag suur boobu dafa wax bay tuur ay xéewal ngir xale bi kontaan gi mu kontaan ci moom waaye naka noonu ndongo yi nga xamante ne xaritoo waa naag ñoom te nekkoon nañ ci jàmm ak ki nga xamante ne mooy jëriñam ji daan ko jàngal ñoom ñëpp biñ koy gunge pour mu génn dañ doon jooy ay jooy yu metti bëgg bi ñu ko bëgg te bëggoon mu des ci daara ji te tey mu war a génn wan leen ginnaaw. ndax xale boobu di duudukat lépp loo xamante ne ay mbokkam daan nañ ko indil ciy lekk moom daanu jam ci moom dong su ñëwee danaan ko séddale ci daara yi ñoom ñëpp ñu bokk ci yam yoroon ay jikko yu baax daal yoo xamante ne kii di sëriñ daara bi sax jaaxaloon na ko ba mu naan xale bi est-ce que nit la. si noonu nag si la daal di ñibbi ci fameem bi mu demee ki nga xamante ne mooy yaama bég ci moom loolu daal di koy teeru xale bi nag daal di taxaw daal di wax ak yaama daal di ko cey sa yërmande jooju nga doon ma yërëm ba ma nekk gone soo ko toppoon ba heure bii dina ma fekk may dund de te dina fekk ñu nekk suñ jàmm ji waaye alxuraan bii nekk sama bopp bi du fi fekk mu dugg fi waaye tey lépp jeex na te teewul dañu àggale suñ dund daane ko daara moom benn passe-temps la rek day ñëw tey jii waaye suba day jeex. si noonu nag ñoom ñëpp seen xol yi daal di tooy ngir waxu dëgg gi nga xamante ne xale bi wax na ko ñu daal di kontaan loolu ci moom teeru ko ci bisu ñu biseem boobu xam ne dafa toog ci daara ja ba ñaanal ko daal di koy ganale yu rëy. si noonu nag xale bi nag bi mu ñibbisee ba am semaine dafa leen xamal ne sama sëriñ daara daf maa waxoon ne da ngeen may dugal ma jàng nasaraan te fu mu toll nii temps bi dafa xat te at yaa ngi dem gaaw leen wax ma ban école laa war a jàngee pour ma dem sàkku ji xam-xam pour dem liggéey ñëw saase situation yi nga xamante ne moom la famille bi di dund ndax famille yu riis yëpp nekk si àdduna bi liggéey moo leen may li ñu am te man bëgg naa liggéey pour dimbali leen génne leen ci li nga xamante ne si ngeen nekk. bi mu koy wax nag kenn si xale yi koo xamante ne moom la gënoon a yabanteel moo ngi naan ko yow nag moom da ngaa doj dañ naan la mën ngaa ataaya rek nga commencé fuural tànk si noonu ñu daal di kaf daal di ree mu ne leen billaahi li may wax nii lu dëgg la ci man waaye taxul nag ñoom ñu gëm ko benn yoon donte xam nañ ne am na yéene waaye kii nga xamante ne mooy maire bi moom gëm na li nga xamante ne mooy sëtam bi li muy wax bu baax a baax a baax. ci guddi ga nag si la daal di sonal ki nga xamante ne mooy ndijaayam jooju di rakk ci siidi ba kooku ba mu xëyee suba da koy yóbbu mu daal di dem jàngi njàng moomu nag mel ne si la gën a amee xel mu neex ci njàngum alxuraan bi njàng moom mu nekk njàng mu gaaw loolu. école ba loo xamante ne lu ñu war a dagg la ci wàllum njàng moom pee bi lay jël maanaam dem na ba nga xamante ne yii nga xamante ne mooy sonal nit ñi bañ ciy wut ay ñaan muy BFEM ay bac moom defu ci benn ñaan yàlla buur bi lay ñaan te su demee da koy dagg ci sens yi. noonu nag la xale bi jàngee ay at yu xaw a takku ndax ñëpp xam nañ ne njàngum école dafa nekk njàng mu yàgg loolu waaye moom laataa muy bàyyi dégg na li nga xamante ne mooy français ak anglais te comme que ñoom loolu rek lañ loon ko jàngal tax na moom saa su ma saan am temps da daan jàng xam-xam ba si la daal di déggee li nga xamante ne mooy arab maanaam làkk yooyu nga xamante ne ñu bëri ñuy tukki saari dëkk yu mel noonu la yi taseel moom dégg na làkk yooyu ba nga xamante ne fu mu mënoon a dem ci àdduna bi mën naa bañ a sonn ndax dina gis ku mu waxal. ginnaaw bi ñu dundee ay at ba mu am fukki at ak juróom-ñaar maanaam ba mu toll ci 17 ans nekk na gone waaye tamit nekk mag ndax mag moom jàkkaar lool ba wax la dalay yey maanaam nekk gone goo xamante ne dañ koo sol yàpp mag. maire bi nag ci noonu la daal di koy woo benn guddi ci néegam daal di génnee ay kayit daal di ko koy jox ne ko kayit yi mooy sa ndonoy baay maanaam lii la fi sa baay daal di bàyyeel. mu ne ko kon sama baay am na lu mu fi bàyyi pour man mu ne ko waaw waaye damaa bañoon di la ko jox mu lay yàqal li nga xamante ne mooy sa njàng di def sa xel mi am liggéey moo taxoon ma bàyyi ba sa lépp mat pour ma dimbalee la ko. te boobu fekkoon na xale bi doon def benn formation ginnaaw ba mu amee bac ba demoon université njëkkate formation boobu mu doon def dafa dëppoo loolu ak liggéeyu papaam bii ba tax na moom sonn ci ndax bi mu fi nekkee ci xeetu mbirum entreprise la laan jéem a testé boppam te loolu moo yàggoon a nekk ci boppam ba taxoon xamoon na ci lu bari ba képp koo xamante ne daan na ci def ak yow concours ca foofu nga xamante ne mooy université ba moom moo daan jël pay maanaam xale bi daal yàlla da koo wuyu lool. si noonu nag si la jël kayit yi daal di ànd ak ki nga xamante ne mooy ndijaayam jooju di magam ndax ñoom ñëpp dañ koo yërëmoon lool. ba tax ñu àndoon ak moom ànd bu rafet si noonu nag moom la wéyalee ànd gi daal di développé li nga xamante ne mooy entreprise yi ba entreprise nekk ay entreprise yu mag ci Sénégal njaay at yaa ngi dem moom moo ngi gën a màgg ba nekk kilifa waaye nag dafa dem ba benn jamono yaa ji daal di koy woo daan ne ko comme que nag sa lépp nag teg na ci yoon ngay kaay nga ñëw toog ma wax la histoire ci ki nga xamante ne mooy sa waajur bu jigéen ak sa waajur bu góor.
ak benn wujj bu bon boo xamante ne moom la sa yaay amoon ci kër ga ak jafe-jafe yi nga xamante ne dund na ko bam la ëmbee. ndax yaay ji kat yëg na lépp lu xew ginnaaw bi xew-xew yooyu amee, ndax yëg na ki nga xamante ne mooy xaritu Rama ba nam mujjee, tax ca koñu Moussa Ndiaye la dëkkoon. waaye tamit yëg na ki nga xamante ne mooy taximaan bi ñu rayandoo woon nag mooy Rama suur bi ñu leen bettee ci néeg ba. waaye tamit yëgoon na ne ki nga xamante ne mooy Moussa Ndiaye moo leen defoon jëf ji bon yooyu, maanaam moo leen rayoon. waaye li leen jaaxal mooy magam ju góor jooju noonu lan moo waral kon mu daw dem te xamuñu fu mu nekk, loolu daal jommal na leen. waaye nag si la wooyee xale bi daal di koy expliquer lépp li nga xamante ne moo xew. ni nga xamante ne moom la famille Moussa Ndiaye tasee ba ñu bëri ñàkk ci seen bakkan, si la daal di koy wax ki nga xamante ne mooy Rama moo waral li lépp, expliquer ko loo xamante ne moo am ci histoire Rama ak Moussa Ndiaye ak ki nga xamante ne mooy Aïssa. xamal ko ne tamit Rama moomu bëggul woon nga juddu mukk ba taxoon mu defoon ay bêtises ba bêtises yooyu noonu metti gi mu metti tax na yàlla jël ci ki nga xamante ne mooy sa waajur, waaye tamit ci kàttanam mu daal la ciy muccal. bi mu waxee loolu nag gone gi yombul ngay gis ay ronkoñam, foo ko fekk day ree, waaye suur boobu dafa jooy ay jooy yu metti. si la ko yaama xamal leen ne taximaan bi nga xamante ne yoonam nekku ci ba ay problème am feeñoon, ñoom tamit jot nañ ci information yooyu. si lañ ko wax ne moo ngi police dañ koo tëj ndax moom dafa amoon lu mu defoon bu yàgg. si noonu nag dafa feeñ ci hôpital ba police topp ko ci. waaye tamit si la ko waxaalee mooy xaritu Rama boobu ginnaaw bi mu faatoo problème yi nga xamante ne famem am na ko, ndax manqué woon xaalis, ndax daanañu xëy ba joxe dépasse. ndax kooku nga xamante ne nag mooy xaritu Rama moom moo laan cagaru ji guddi gi, maanaam nitu guddi la woon, daan lijjanti xaalis su ñëwee daan ci joxe dépasse. waaye agresseurs yi ñoo ko defoon jëf ju bon jooju ba tax famille boobu dañoo nekk famille bu ndóol, lu waaye am ci boppam la koy def, mais kenn jàppale tut kenn ci biir famille bi. si noonu nag yaramam daw loolu mu daal di jooy metti, waaye daal di laaj kër gi nga xamante ne mooy kër xaritu Rama bi. ñu daal di koy wax kër gi fi mu nekk, wax ko ne mook sa kër papa bi nga xamante ne mooy Moussa Ndiaye, ndax boobu fekkoon na kër gu moom mu jëlaatoon ko ba defaraat ko ba yenn saa yi mu fay dem di fa dallu jiyee, maanaam kër googu nangu koo génn benn yoon. donte wax nañ ko ba tàyyi mu génn wut kër, yaayam jooju wax na ko ba tàyyi, waaye da koo wax ne man fii laa yoroo te fii laa xam te mënuma fee génn. ba tax na noonu la yëkkatee kër gi bâtiment bu kawe boo xamante ne ñeneen ñoo xamante ne sax suñ judduwaatoon ñëw dinañ mën a xaj ci kër ga, ba pare di joxe dépasse bu doy. moom daal dem na ba moom kase comme ni mu ko waxee woon te amee woon gëm-gëm bi te yaakaaree woon ko noonu, dem na ba moom kase mooy joxe li nga xamante ne mooy dépasse kër ga, ñi ci des ñëpp da leen a noppal. kii nga xamante ne nag moo nekkoon magam, nekkoon xaritam, ba pare nekk nijaayam ndax nekkoon rakk ci Aïssa. kii nga xamante ne mooy Duudu di yaay Aïssa, bi mu commencé am xaalis da koo lijjanti mu daal di tukki. kooku nag bi mu tukkee ba commencé di liggéey am xaalis la wut kër boppam, wut soxnaam ak i doomam. ñii nekkoon ca kër ga nag di ay xale yu jigéen, am na ci ñoo xamante ne dem nañ sëy, waaye am na ci ñoo xamante ne ñoom ak kii nga xamante ne mooy Duudu ak Yaama ñoo nekkandoo ci kër ga doon dund gu bakkane googu gu neex gi nga xamante ne kii nga xamante ne mooy Duudu moom la yàlla wërsëgalee wërsëg bu bari loolu ci li nga xamante ne liggéey ko dafa ñëw fekk lépp sotti muy nono baayam. donte nag moom bi mu ñëwee xaalis bi dafa gën a yokk, maanaam xaalis boo xamante ne baayam daan na ko liggéey li mu laan ci am moom ba mu ñëwee daf ko manipuler, maanaam li muy am moom mu ëpp fuuf li nga xamante ne kii di papaam moom la daan am. te boobu mu ngi toll ci 20 fukki at ak ñeent. xam ne gone la, nekk gone gu teel a sotti, waaye tamit nekk koo xamante ne yàlla da koo sàmmal boppam, téel ko boppam, du takk du naan, fu mu toll day ñaan yàlla, waaye yàlla di ko gën a sàmm, di ko gën a aar ba jëf yu bon yoo xamante ne yenn entreprise yi daan nañ ko def sax pour yàqal ko daanut agsi ci moom. marché bi nga xamante ne nag papaam liggéeyoon na ko ci ay jamono, muy jamono yañ ko annoncé kii nga xamante ne Aïssa daa def soog, te papaam biñ ko waxee marché bi sooguk Aïssa bi daal di taxoon mu ñàkk marché bi. kii nga xamante ne mooy doom ji nag liggéeyaat na entreprise bi ba marché boobu ñëwaat proposé ko ba mu jël ko ci loo xamante ne yëgul benn yoon ne marché bi kii di papaam mës na koo yor. si la daal di gagné marché bi daal di koy doxal, gagné ci xaalis bu bari loolu, loo xamante ne moom génn na ci, ay employé am génn na ci, te kii nga xamante ne mooy fameem ak i mbokkam génn na ci bu baax a baax. noonu daal la nekkee nit ku tabe di dimbale ay mbokkam ñu bari mu lijjanti leen ay kayit pour ñu tukki. donte moom mënul dem ndax entreprise yi mu fi yor, waaye des fois mu daal di dem li nga xamante ne mooy feet, daal di génn réew mi dem changé ji air
mais fête bi su jàllee rek day daal di dikkaat daal di ñibbi si eggale liggéeyam. nekk koo xamante ne liggéeyam tegu ko ci loxo kenn moom moo ko yoral boppam, nekk xale bu jàmbaar loolu. waaye nag dafa def jëf ju baax joo xamante ne dafa jaaxal ki nga xamante ne mooy yaama xol bi rafet na loolu, waaye bi ko doom ji tàggoo ci loolu àndu ci ak moom ndax jëf ju baax ji nga xamante ne jug na pour def ko. ndax yaama donte xol bi rafet na waaye am na lum jàppal xaritu Rama bi ndax lépp moo ko waral. waaye kii nga xamante ne mooy Duudu dafa dem ci famille ki nga xamante ne mooy xaritu Rama bi fekk leen ñu nekk ay pauvre, nekk ñoo xamante ne amuñu dara daal. koñ bañ nekk donte bëggoon nañ leen mais bi leen ñàkk gi dikkalee dañ leen a xeeb loolu. si noonu nag ñetti maire ya fa nekkoon am seen ay doom yu góor, moom si la daal di ñëw maire bu nekk mu daal di jël sa taaw daal di koy wutal li nga xamante ne mooy passeport, defaral ko visa, yóbbu ko mu tukki. bi mu leen yóbboo nag da leen a booleel ki nga xamante ne mooy ndijaayam jafa nekk. ba mu leen booleeg moom ndijaay ji donte bañoon na, waaye bi mu waxtaan ak moom xamal ko ne àdduna bi du dara te day jeex, daal di waxtaan ak moom ba yeey ko. ndijaay ji daal di nangu ba tax na ñooñu bañ ñëwee da leen a jàppale bu baax ba ñoom ku nekk mën a demal sa bopp. maanaam famille bi léegi dem na ba nekk famille boo xamante ne ñoo gën a yëkkati ko ca koñ ba. lépp loo xamante ne doon na xew ci koñ ba dinañ leen woo wax leen ko, yëgal leen ko pour ñu dugal ci seen loxo. waaye noonu tamit yëgoon na histoire taximaan bi te xam na ne yoonam nekkul ci coow li, waaye dafa am lu yàlla namoon ci moom ba tax mu waral loolu lépp ci moom. mu ne nag taximaan bi dina dimbali ki nga xamante ne mooy ay mbokkam ba pare dina dimbali taximaan bi bu génn. si noonu la defee ay jéego financé si xaalis bu bari loolu bañ génnee ki nga xamante ne mooy taximaan bi. taximaan bi biñ koy tëj amoon na doom ju góor, waxoon nañ leen ne 2 at la am. doom jooju màgg na moo mag sax ki nga xamante ne mooy Duudu nag si la daal di lijjantee xale boobu noonu daal di koy fexe ba mu daal di tukki dem fekk ji ñi nga xamante ne yóbbu woon na leen. kooku nag bi mu demee nekk xale bu jàmbaar moom it loolu ku xarañ koo xamante ne lépp loo xamante ne daan na ci teg loxoom rek daraan sotti comme Duudu, waaye Duudu da ko ci ëpp chance bu baax a baax. jamono yooyu nag fekk na kooku nekk waxambaane boobu nag liggéey na ba nga xamante ne ay mbokkam yëpp kontaan nañ. waaye ñi nga xamante ne daan nañ seetaan famille boobu doon nekkoon ay mbokki taximaan bi, kii nga xamante ne mooy doomi taximaan bi te Duudu yóbbu ko mu tukki, bi mu liggéeyee ba xaw a am dafa commencé di jàppale ñooñu ci seen dund bu baax a baax ba tax na yàlla gën a yombal ay biram mu dem ba nekk koo xamante ne ku ñuy dégg la ci quartier ba mu dëkk. ba tax na moom Duudu nekkoon nañ ay xarit ndax seen am xel dafa neex ba tax na ñoom ñaar lu bari ci wàllum entreprise daan na ci ànd di ci liggéey. kee su amee marché daan na ko indi ci entreprise su ki nga xamante ne mooy Duudu liggéey ak moom. Duudu tamit su dee proposé dara lu ñuy jënd ci wàllum entreprise dina ko yóbbu ci kooku nga xamante ne mooy doomi taximaan bi. kii di Duudu daal fexe ba famille bi nga xamante ne mooy famille bi tasaaroo woon doon defante jëfi bon nekk famille boo xamante ne dañoo booloo nekk benn famille ku nekk di xoolee sa bët koo bokk ak ndey ak baay. donte yenn saa yi su xel yi dellusee ci li amoon ci ay at ci ginnaaw ndax xam nañ li xew, ñi mujjee juddu tamit dañ leen ko nettali. donte suñ xoolee loolu dinañ rus, waaye ki nga xamante ne mooy Duudu moo leen di wax ne fii àdduna dong la, loo fi gis dafay jeex ndax ñun ñëpp dañuy faatu. te ku xool ci kii di Moussa Ndiaye ak Aïssa ak kii nga xamante ne mooy Rama ak xaritam boobu noonu di nga xam ne àdduna bi kenn toog fii, ñun ñëpp dañuy faatu. ci noonu nag si lañ doxalee ay at kii nga xamante ne mooy taximaan bi yaayam ji jot naa dund bànneex bi nga xamante ne sëtam boobu indil na ko, waaye biñ demee ay at tuuti si la yaayam jooju wàññeeku. taximaan bi nag continuer jabar ji nga xamante ne demoon na comme que moom da koo bëgg si la daal di dem daal di waxtaan ak moom ba soxnaam soosu daal di nangoo ñëwaat. donte bi muy ñëwaat nag risque gi famille bi commencé risque bokk na ci tax mu ñëwaat, waaye nekkut li nga xamante ne mooy mbëggeel 100% ndax li nga xamante ne jëkkëram ji defoon na ko ay jamono yu yàgg métti woon na ko lool. kii nga xamante ne nag mooy Duudu daal di xëy benn bis daal di betteeg maire bi surprise bu neex loolu, maanaam loo xamante ne maire bi yàgg na di ñaan yàlla pour yàlla may ko muy dem fi nga xamante ne mooy màkkatal mu karamu siyaare ji nabi. Duudu nag bettee ko benn bis daal di koy jox li nga xamante ne mooy ab enveloppe daal di koy wax ne béewu màkk moo ci nekk, dangaa war a dem siyaare ji nabi te ñaanal ñun ñu gën a booloo lii nga xamante ne liggéey naa ko fi bu mu mas a yàqu ba ñi nga xamante ne ñu ngi ñëwaat suñ demee ñoom ñu continuer dund ci dund gu bakkane gi. ndax Duudu dund gi ñuy dund neex na trop ba moom bëggul mukk dara di ñëw di ko yàq.
waaye kii nga xamante ne mooy maire bi daal di jooy jooy metti daal di ñaanal Duudu ñaanu xol boole ci njabootam gi yëpp. waaye Duudu nekkoon koo xamante ne daal maire bi sant na ko loolu ba fu mu toll di ñaanal njabootam rawatina ki nga xamante ne mooy Duudu. waaye bis bi nga xamante ne nag maire bi war naa dem fi nga xamante ne mooy Màkka siyaar ji Nabi dafa am lu yéeme torop lu xew maanaam dafa am lu doy waar loo xamante ne dafa xew ci yoon bi nga xamante ne maire bi jubali na ko fi nga xamante ne mooy aéroport pour jël li nga xamante ne mooy avion pour dem Màkkatal Mukarram. kooku nga xamante ne moo laan jàngal ki nga xamante ne mooy Duudu boobu fekk na ko muy dund waaye fekk na ko mu nekk mag. Duudu sax loxoom mës ta jug ca daara ja maanaam daara jooju mu jàngee alxuraan lu bari luñ fa tabax moom moo ko tabax ci xaalisam. xale yi tamit yalwaan gi ñu laan def moom moo tax bañ bàyyi ko ba kenn yalwaanatut léegi dañuy toog ci daara ja mu leen di dundal chaque jour moom Duudu mooy joxe dépense ba. waaye kilifa googu dafa waxoon ki nga xamante ne mooy Duudu bala ngeen a dem na fi sa yaay jaar ma dénk ko te yóbbante ko ay baat pour su demee nuyool ma ko ki nga xamante ne mooy Nabi. il faut que ma jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy sa waajur bii di yaama man ko koo wax. si noonu lu yoon bi xat-xat moom avant muy yóbbu yaayam fi nga xamante ne mooy aéroport dem na ci kër ki nga xamante ne mooy sëriñam boobu. waaye sëriñ bi dalee na ñaanal ba pare daal leen di wax yoon bi nga xamante ne nag aw ngeen fi bi ngeen di ñëw bu leen fa jaar maanaam bu leen jaar ci yoon boobu. aw leen ci beneen yoon bi donte yoon bi mu leen digal sori na trop waaye su ngeen fa jaaree yàlla dina leen musal te dina leen defal ay tawféex ak i ngeneel te dina gën a seral seen xol. si noonu nag comme que Duudu moom ku dégg ndigal la te kilifa su waxee du ci teg baat si la daal di def li nga xamante ne moom la ko sëriñ bi wax. donte yaama jëm na mag commencé naa jëm mag bu baax doon na wax naan kii daal nañ aw ni ñu awoon rek moo gën a gaaw balaa vol bi di tardé mu ne ko garaawul nañ aw ni ñu wax rek man dinaa daw lu ma man pour vol bi du lu fi bàyyi su lu fi bàyyee tamit ma daggalaat la beneen bee ndax yàlla dénk na ma ko. waaye bi ñu awee ci yoon boobu nga xamante ne ab àll la bu àllee ba yëg ci benn raaraan boo xamante ne raaraan bu ñàng la. bi ñu daw ci kaw raaraan bi kii nga xamante ne mooy Duudu moo ngi naan fii de dinaa fi ñëw laaj ñi nga xamante ne ñoo fi nekk pour ma mën fee jënd ay pàkk def ko ay tool boole ko ci sama liggéey ndax entreprise su toolkat baax na loolu. te mbay moomu dinaa ci mën a te mbay mi dinaa ci gën a mën a jaamu yàlla pour dimbali ci nit ñi ci wàllum dund. waaye bi muy xool fi nga xamante ne mooy àll bi si la gis benn garab bu nekk ci côté raara bi waaye garab gi bi mu ko xoolee moo ngi gis benn waay bu ci tëdd bu sol ay yëre yu xotteeku loolu. àll bi lu muy wéet wéet ne ci nu moom dong moo fa nekk sonn loolu sol ay yëre yu xotteeku toog ci benn taatu garab googu nag mu ngi ko def lu mel ne saaru kër maanaam mel ne lu ko baas. bi ko kii nga xamante ne mooy Duudu gisee daane waa leedu nit daal di xaw a wàññi oto bi si la kii nga xamante ne mooy yaayam daane ko yow de looy sikki sàkk jërul nga ma koy laaj ndax man mii samay bët neexatul te yow nga toog fii xool ba pare di ma laaj pour ma leeral la. daal ne ko nag bul fàtte mukk ci àll nga nekk te agresseurs yi saar yi la ñuy def pour jàpp la. mu ne ko kee kay nit la te sama xol mayu ma benn yoon pour ma ko fay romb ndax kee fii mu nekk moom dong moo fi nekk taab àll la il faut que ma dem laaj ko ba xam dafay ami mbokkam ndéet wala fekkee tamit dara jotu ko te fi la dëkk ma mën a jël numéro am sax pour beneen yoon su ma fi ñëwee mu mën maa miinal. yaa ji daane ko loolu de lu baax la. si noonu nag si la daal di wàcc kii nga xam ne mooy maire bi comme que xelam dalul benn yoon si la daal di wàcc daal topp ci ginnaawam. waaye biñ demee ba fekk waa ji ci garab gi waa ji bi mu gisee ki nga xamante ne mooy Duudu ak maire bi waa ji dafa jug rek daal di daw daal di song ki nga xamante ne mooy maire bi. waa ji nag moo ngi nekk ku wéri di loolu sol ay yëre yu xotteeku daal di jël ay wañ yu bari takk ko ci yaram bi ba wañ yi sax commencé na woon di yàq yaram bi maanaam di ko dagg. moom nag foofu rek lay toog biis yi nga xamante ne ñooy romb emprunté yi ñoo laan wàcc di ko jox li nga xamante ne mooy ndékki des fois su yenn biis rombee heure añ ñoo jël li nga xamante ne mooy ab añ daal ko koy jox maanaam noonu la laan dundee moom. garab googu mosu faa jug fa la def këram dipp ba nga xamante ne ñëwoon na ci garab googu ba tey mosu faa jug foofu la defoon këram toog fa maanaam foofu la ko ñëpp xamee. ba tax na biis yi dañ ko miin loolu ba su ñëwee ba tolloog moom dañuy wàññi jox ko li nga xamante ne mooy lekk doog di ko romb jàll ndax ñëpp amoon yërmande ci moom. waaye bi mu jugee rek ci la daal di gaaw daal di daw daal di song maire bi mu ko songee daal di jooy ay jooy métti maire bi daan ne ndeysaan kii de daa wéradi te xam naa ne yàgg na fii te gisut ku ko dimbali moo tax mu gis ma daw song ma. waaye nag kii nga xamante ne mooy kooku wéradi daan ne ko déedéet yaay man la Sidi sa doom
di sa taaw bu góor bi nga njëkk a gis yow ak sama papa. daan ne ko kii baa doomu Aïssa jama fa bàyyi woon la moom loolu la wax direct ba pare daal di reetaan ay reetaatu dofam daal di wax ay waxi dof mais diggante boobu nga xamante ne wax na waxi nit ba commencé di waxaat waxi dof kii nga xamante ne mooy yaama dafa yuuxu yu metti loolu ba kii nga xamante ne mooy duudu daal di jaaxle daan ne ko kon kii mooy sama nijaay ji nga doon ma wax naan ma Rama ginnaaw bañ ko reyee ba mu demoon fa dafa génn daw dem yoonam kenn gisatu ko. mu ne ko sa ndijaay jooju moo nekk nii commencé nag di jooy ay jooy metti ñoom nag seen jooy yooyu noonu metti woon na trop ba yenn oto yi nga xamante ne doon nañ romb sax ñu bari dañoo taxaw pour ñëw di xool lu xew donte ñoom ñaari nit dong lañu woon waaye foofu lu mat ñeenti oto mujj nañ taxaw ñu nekk groupe boo xamante ne fekkee nañ xew-xew bu yéeme boobu xew ci ki nga xamante ne mooy Yaama ak Sidi ak Moussa Ndiaye noonu nag si lañ daal di tourné daal di jël ki nga xamante ne mooy Sidi dugal ko ci oto bi daal di àndaat ak moom daal di ñibbi. Yaama nag yoonu màkkaam bi nga xamante ne jëloon na ko pour dem yoon bi dañ koo bàyyi dafa dëpp bi nga xamante ne dëpp nañ nag comme que duuru di jarbaatam yor na xaalis daal di koy jël daal di koy yóbbu fi nga xamante ne mooy fan si lañ dalalee xelam ba xelam bi dikkaat moom nag bi xel bi dikkaatee problème yi desoon na ci bopp bi mu mel ne lu nekk bees ci moom waaye kii nga xamante ne mooy duudu da koy xamal chaque jour loolu jàll na bu yàgg ba man mii nga bàyyi woon ma nekk liir bu ndaw ca hôpital ba maa nekk nii toog di wax ak yow. loolu nag tax na mu laan dalal xelam bu baax kii di duudu nag daan na toog di waxtaan ak moom lu bari daan dalal xelam lu baax di ko delloosi ba kii nga xamante ne mooy Sidi xel mi daal di delloosi mu daal di nekkaat nit koo xamante ne nekk na nit ku mu doonoon avant si la daal di dem fekk ji ñi nga xamante ne mooy rakkam jafa nekk rakkam ji nag bi mu yëgee ne Sidi feeñ na bëggoon na loolu ba yàkkamti woon ñëw waaye duudu moo ko xamal ne jurul ngay ñëw yàgg-yàgg dina la fekk si ndax ñoom ñëpp amul ku fiy toog te man sax li ma fi bàyyi muy entreprise yi mais su ma sañoon foofu laay ñëw waaye sante naa ko yàlla ndax lii nga xamante ne mayee na ma ko fii yéen ñëpp si ngeen daal di gisee seen bopp ba dem foofu nga xamante ne mooy États-Unis fi ngeen nekk. ci noonu nag si lañ daal di wëyee continuer di dund gu bakkane kii nga xamante ne nag mooy seen yaay ji di Yaama daal di gën a bég gën a kontaan ndax njabootam gi nga xamante ne kenn tasaaroo woon na ci dem ba yenn saa yi mu laan traversé ci xelam donte bànneexu bakkanu àdduna bi gane si woon na ko ba yenn saa yi mu koy fàtte mais des fois daan na ñëw ci xelam ba mu koy ñaanal pour fekkee moo ngi dund mu gisaat ko bi nga xamante ne gis nañ ko nag si lañ continuer di dund gu bakkane googu ñoom ñëpp kii nga xamante ne nag mooy Sidi dem na fi nga xamante ne mooy États-Unis fekk ñi nga xamante ne mooy ay rakkam ak yenn ci seen i mbokk ya fa nekk yoo xamante ne kii di duudu moo leen fa yóbbu ki nga xamante ne mooy Sidi nag moom am na chance loolu ci ba mu demee ndax soxna si nga xamante ne am na ko foofu la ko takkee mu nekk ak soxna tubaab ci noonu nag si la daal di dundee kooku dund bu bakkane ay mbiram yëpp yomb fa lépp lu muy lijjanti ginnaaw sëy naa kooku ba am fa benn doom da ko yomb waaye kii nga xamante ne nag mooy duudu ci ginnaaw bi la daal di yóbbuwaat ki nga xamante ne mooy yaayam màkka mu dem ci yoon boo xamante ne amul benn jafe-jafe yoon boobu nag bi mu demee àgg na ci jàmm ba mu ñëwaatee ba mu ganale ko ganale yu rëy yooyu noonu kii nga xamante ne mooy duudu si la daal di doogu daal di jël li nga xamante ne mooy soxna ñoom nag daal di mujjee nekk famille boo xamante ne nekk na famille bu neex loolu lépp loo xamante ne metti woon na leen ay at ci ginnaaw at yii ñu nekk dund gi ñu ciy dund tax na ñu fàtte ko fii nag la ñuy feewee ak yéen seen histoire bii nga xamante ne mooy série Soxor série bi nag am na ay jàngat yu bari loolu waaye dinañ leen bàyyi ngeen defal seen bopp ay jàngat ci commentaire yi jàngat yi nag bari na ba jàngat bi nga xamante ne nag moo ci gën a am solo ñoo ngi leen di wax képp koo xamante ne wax nga lu nduroog moom ci commentaire yi ne jàngat boobu la te moom la ñu xalaat ne moo ci ëpp solo am nga fi neexal. kii nga xamante ne mooy Mor Talla Couture di suñ premier sponsor moo leen koy jox moo leen dig junni boo xamante ne képp koo xamante ne wax nga jàngat bi ëpp solo ci biir histoire bi te nekk lu yéeme loolu dinañ jël sa numéro li nga xamante ne mooy Wave daal lay envoyé sa xaalis ñoo ngi leen di jox dig daje beneen yoon ci beneen histoire di doomu baay incha allah si ay bis yi nga xamante ne moom lañ jëm incha allah incha allah incha allah incha allah. waaye Ousseynou foo nekkoon ba mel nii. yaay man Assane laa àndaloon damaa demoon fu bali. waaye Ousseynou danga may fottoo waxuma loon nga bàyyi Assane yi nga xamante ni moom ngay àndal. yaayam ju bon jooju nga xamante ni si ne liggéey na la liggéey ba nga xamante ni soo demee ci say nawle yow yaa ciy gën a yées ay
ay doomam la ñuy jël teg ci kaw yow ñu jël la teg la ci suuf ngay ànd ak moom bis bu ma la gisatee nga ànd ak moom dinaa la def lu bon. waaye yaay man daal Assane mooy sama xarit su ma ànd ak moom kan laay àndal man daal Assane laay àndal man moom yaay Assane laay àndal. tontu bu ma la fekkee foofu dinaa rey. waaye Assane lan ngay jooy li nga tax koy suuf nii fan nga nekkoon. yaay dama dem ba terrain may wax ak Assane mu bañ maa faale may wax ak moom daal may saaga. ah man Assane yow jaaxal nga ma yow Ousseynou mu saaga la nga tax ngay jooy sa jooyu metti yi. yaay du loolu Assane dafa mere te man bëgguma meroo ak moom dafa xuloo ak man. waa Assane nag loolu jëru jooy su ma noppee dinaa dem wax ak yaay ngeen jubóo ndax yéen ñaar warul leen di xuloo ay doom bàyyi ngeen. dina am sa yaay. ah Ousseynou may wax yow nga may cippatu. waa mère dimbali ma waaye bëri nga wax trop sama yaay gisuma ko. laa ilaha illallah jigéen di bon ji lan la def sama appartement fii kekk la mustu fi naanee ñeex jigéen di bon ji nga doon yow mi nga xam ne dangaa liggéey sama doom ji liggéey ba amatuma benn njariñ. fu mu dem ci ay moromam moo fay gën a yees ñu xeeb ko teg ko ci suuf jël say doom yëkkati leen teg leen ca kaw sama xëy xaju ci yow waxantuma la naan sama ngoon di nga xam ne li ma xam ci sëriñ yow moom sax xamoo ko say nopp musu koo dégg ba say bët di ko gis jigéen ju bon di nga doon jigéen ju bon di nga doon jigéen ju bon di nga doon. dalal ak jàmm ci suñ kër gi di suñ production di leen xamal ne ñoo ngi amal ay histoire yu am solo te di leen jariñ fekkee gan nga ci chaîne bi nga abonné te partagé ko sa ay xarit ngir ñu mën ci jariñu sunu production sunu mbégte.